الشمس أجمل في بلادي من سواها والظلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمه تتم الصالحات. أحمد حق حمده وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الكرام وعلى جميع عباد الله الصالحين. أما بعد mbokk yi gannaaw bu ñu musloo ci seytaane mi ñu dàq te muy suñ noon bi nga xam ne lépp fu ñu tarxiisee moo ñu ko yóbbe te muy xajab yàlla ñu ngi làqu ci yàlla mi nga xam ne moo ñu ci mos a musal ndax mu musal ñu si ak i pexeem ak i gaayam di tàmbali si tur yàlla mi nga xam ne mooy xéwal mi ne yëpp ci àddina ku gëm ak ku gëmul ku nangoo ku bañ di yërëm juri rek ci àllaaxira mboolem xaayi cant yi ñeel na yàlla mi nga xam ne ci ay xéewalam la jëf yu baax yi mate képp ku tàmbali dara lu baax mu mat ci xéewal ak yàlla la ndax doomu aadama ci xéewal yàlla yi lay jàllabiku yu feeñ yi nëbb yëpp wante yàlla na ne boo waxee alhamdulilahi rabbil alamin rek matal nga cantam ñu ngi koy sant dëgg-dëgg sant gi nga xam ne xeeyoon na lépp xéewalam yëpp waaw xéewalam yi nag kenn mënu koo lim suñu jamono ji ñu toll rek xam nañu ne liberté dem ak ñëw xéewal la xam ne transport bugg a tukki am foo tukki xéewal la bugg a dem jàkke julli ji dem julli ji xéewal la sa xel mu dal soo tasee sa mbokk mën koo jox loxo ngeen saafante xéewal loolu yëpp nag yàlla jënd nañu ko moo tax ñu wax ne yàlla bu ñu yàlla xamal xéewalam yi ci jël ko yàlla ñu yàlla may ñuy xam xéewal yi ci yëg ko bu mën koo sant natt bi ñu natt nag natt ci ñun xéewal la ndax tax na ñu dee gën a dellu ci yàlla ñi daawul ñaan a ngi ñaan ñi daawul jullee ngi julli waaw lu dul nag ñi nga xam ne dañoo féttéerlu nga xam ne seytaane moo leen laxab di seede ne amul benn yàlla ku ñuy jaamu ci dëgg jaamu gër lu may moom yàlla rek amul ku ñu koy bokkaaleet du nit du mbindeef du jumtuwaay du dara donte am na ñoo xam ne nag dañoo def alal muy seen yàlla la Isa waxoon ne laa taabud rabbayni allah wal maal àgg nañ ci fi mu ne nii am na ñoo xam ne xaalis jaral na leen ñu rey nit jaral na leen ñu jaay seen peuple jaral na leen ñu def lu nekk moo tax kenn warta bokkaale ak yàlla Cheikh Kuski danaa wax ne nit ñi fi mu ne nii xaalis lañ gën a gëm ci yàlla mu ne boo génnee kayitu junni ñu ne ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in waaye ñun yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan bindu suuf bindu ñu defal ñu dig bu ñu jubloo defal ñu dig bu ñu rey te kenn mënuñoo lor te lorom te soobu ko kenn mënuñoo jariñ te soobu ko yàlla moom ñu ngi koy sant seede na amul benn yàlla lu may moom di seede na suñ sang bu Muhammad jaamam la du doomam du mbokkam du dara jaamam la te di ndawam ndax yàlla amul doom amul famille looloo tax qul wallahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad yàlla nee na xawma doom juruma kenn te xawma morom xawma màppandoo te man lañu jublu ci lépp moo tax yonent bi li ko gën a neex ñu di koy wax mooy abdullahi jaamu yàlla boo ko doonee yaay sangam lépp lu dul yàlla waaye boo doonee jaamab leneen wala nga doon leneen te nekkoo jaamab yàlla dangay soppeeku di jaamu loola am na si ñun ñoo xam ne jaami xaalis lañ
am na si ñoo xam ne jaami pouvoir lañ nguur rek am na si ñoo xam ne jaami daraja lañ jaamu yàlla nag soo ko defee yaay doon sangam ñëpp ndax nit bu doonee jaamu yàlla moo gën lépp ba tey ndawam li nga xam ne moom la yónni ci ñi mbindeef yëpp jinneeg nit yenn yónni dañ daan yónni ci benn gox rek wala benn xeet waaye yónnitu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom dañ ko yónni ci mbooleem mbindeef ba teg mu nekk rahmatan lil alamin moo tax ay njàngaleem ak yoonam ku ko wàcc rek da nga ko gis su mu ne nii tey bët bu set ñu ne yónnentu waxoon na nangam bët bu set ñu ne yónnentu waxoon na nangam waaw mbas mi waxoon nañu mbas mi ñu ko defee soo ko ne ba mu amee rek dañoo defoon la yónnentu wax bon jàmm am waaye ñi nga xam ne ñooy doxal àddina bi léegi lépp nangu nañ wax ak yëpp ba mu des wax yàlla ak yónnentu bi te wala mucc yàlla nekk ci moom ak ñoom ak saxaabaam yi tëdd yi nga xam ne ñoo tasaare diine ba mu agsi wi ba ñun ñu nekk ay jullit nekk ñu bare xéewal ak mucc googu yàlla nekk ci mbooleem jaamu yàlla yu baax yi te mooy ñi nga xam ne ñu ngi teg seen tànk bu yónnent tegoon tànkam ci njub ak jubal ak jaamu yàlla gannaaw loolu yéen jaamu yàlla yi mbooloom jullit waajal leen li nga xam ne moom la ñuy jublu li ñuy jublu mooy lan mooy nganaleeg yàlla mooy invitation yàlla bi mu leen yi invité te mooy weeru koor bu barke yi nga xam ne ci la yàlla wàcce alxuraan weeru koor taabalu nganaleel yàlla la mu lalal ko ñi ko gëm mu def ko muy weeru xeetu Muhammad waxoon na rajab shahri wa shaaban yonent yàlla mooy wax ne rajab shahrullahi wa shaaban shahri wa ramadan shahru ummati mu ne rajab mooy ndeyi koor weeru mooy weeru yàlla shaaban mooy baraxlu bii nga xam ne léegi tey mu jeex mu ne mooy sama weer mu ne weeru koor nag mooy sama weeru xeet bi bon buy war a ñëw war nañ koo waajal gi nag danañ ko waajalee ci xol yi lépp lu si nekkoon ci ay caaxaan ak bokkaale ak biddaa yëpp ñu dindi ko ci ragal lu ñu ragaloon yàlla ñu dindi ko ci ndax yàlla mu ne wala tax show naa sa wax show ni bu leen ragal nit ñi ragal leen ma ñu def ci timin raxas ko ba mu set lépp luy mbañeel ñu dindi ko ci def ci mbëggeel def ci yërmaane ndax weer la woo xam ne daf ñuy jox li nga xam ne ku ko am rek texe àddina ak àllaaxira te mooy ragal yàlla bon ñu waajalee ko tamit ci barab yi jaamukaay yàlla yi yëpp jàkka yi tëj nañ ko waaye ñu ko tëj def nañ heure ndax weeru ko weeru yërmande la li ñu ragal sax bu fekkoon ne ubbi nañ ko ni ñuy dem ci jàkka yi di julli di ñaan mën naa am du àgg fii waaye nag mbir mi dafa mel ni xeexan ci ndax biñ ne ngalam la ci rek ñu tëj jàkka yi te gis nañ décret boo xam ne ministre de l'Intérieur génne woon nañ ko mën nañ see boole jàkka yi ndax ne na dañoo waral masque obligatoire ci bépp place boo xam ne administration liggéeyukaay administration ak place boo xam ne liggéeyukaay privé ak marché yi ak oto yi ndax lan ndax nit ñi dajee bon nag jàkk yi nga xam ne moom dañ fay dem ak njàpp ak set ak xol bu sell waaye waroon nañ ko see mën a boole kuy dem préparé am ay masque ni ko Mali defee Mali de ñoom ay wuñ ko julli si jàkk waaye que ne nañ def matuwaay yi ku nekk booy dem nga raxasoo yëpp ñu def ko si bunt jàkk fa wut masque def ko si loolu mooy li nga xam ne moo dëppoo ku gëm yàlla loolu mooy li nga ko xam ne moo dëppoo koo xam ne xeexoo diine décret boobu arrêté boobu war nañ see boole jàkk yi weeru koor bi nga xam ne ci la yàlla wàcce alxuraan te yàlla wax na ci xaqi alxuraan ne ci wàq weeru koor ko fa man shahida dafa wax ne ashahru ramadan allati unzila fihi alqur'ana kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun farataal nañ ci yéen koor comme niñ ko farataale woon ci xeetu njëkk yi bon duwul leen islam rek mboolem yónnent bu ko ñëw mos nga indi nga koor xañ na sa koor gi ni ko yónnent bi defee nga xam ne dafay weer woo xam ne dañ koy woor nekku doon ci xeet yu njëkk waaye xeet yu njëkk yëpp xamoon nañ koor
suñ mbokki catholique yi bu yàggul rek lañ jeexal seen koor bi ci dimanche ji weesu lu tax ñu def ko la'allakum tattaquna ndax ngeen ragal yàlla ndax ngeen am jom mooy li yàlla santaane nga di ko def lim tere nga ba ko su fekkoon ragal yàlla xamoon nañ ci musiba yi ay corona ay feebar yu bon yeeg yëpp du bëri ci àddina bi ndax yàlla dafa bëgg nit def koo yërëm ba tax na tuddee na boppam arrahman arrahim te waxoon na saharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi naas yàqute feeñ na ci jéeri ji ak géej gi ci li nga xam ne loxoy nit ñi ñoo ko bind bon lépp lu ñu dal ci lu bon du ñoo ko fag waaye nag weeru koor li ko waral mooy ragal yàlla mu amatul boo xoolee nit ñi dañuy sàcc dañuy fen dañuy xuruj dañuy rey nit day jaay drogue lépp ñu ngi koy def lépp lu yàlla terewoon rek kuy tuddoo jullit mu ngi koy def ngir lan ngeen am xaalis ñee ngi trafiqué xaalis di wut faux billet lépp nga ko gis ci jullit ñi loolu nag li ñu koy may mooy weeru koor ñu xoor dellu ci yàlla defar suñu xol yi ba ragal yàlla mu waxaat ne fa man shahida minkum mustahra fal yasum ku fekkee ci yéen koor weer wi na ko xoor koo xam ne weeru koor fekk na ko mu gis ko wala ñu gisal ko na ko xoor bon santaane bi yàlla la waaye nag wa man kaana maridan wa ala safarin fa iddatun min ayaamin uxra koo xam ne nag dangaa tawat dangaa feebar wala nga nekk ci tukki na nga ko xuutal si yeneen fan koo xam ne weeru koor dafa ñëw fekk nga feebar moo xam feebar bu la mën a dal yow may na nga dog gannaaw si docteur bu gëm yàlla seet na ba ne yow mii mënoo xoor bu fi nekk nag di xóot diine bay xoor bàyyi ko ba wér saa yoo wéree la nga sa dog ci ay fan nga xoor ko su fay ko su dee ne weeru koor yëpp la tamit nga fay ko koo xam ne danga nekk ci tukki moo xam ne dangay tukki te tukki dafa ànd ak coono ak tumuranke bu koor jooyee soo ko mënta boole koor bi na nga dog soo ñibbee bu weeru koor bi jeexul nga mottali la nga sa dog nga fay ko moo tax nga koy fay ci yeneen fan ndax yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra yàlla dafa namm ci yéen ak jàppandal waaye namm ci yéen ak jafeel yàlla amul lenn lu muy def ci kaw suuf loo xam ne dafay jafeel ni jafe-jafe bu si nit nekkee rek moo ko teg boppam waaye du yàlla wa maa ja'alakumullahu fi diini min haraj yàlla defalu leen ci diine ji benn tiis benn jafe-jafe yonentu ne yassiru wala tu'assiru dee leen yomboon bu leen jafeel bon lépp lu jafe rek ci doomu aadama la wala ci saytaane laxas ko sant ko ko waaye nag wali tug ñu doon addata ndax ngeen matal lim bi maanaam bu ngeen dogee fukki fan na ngeen fay fukki fan bu ngeen dogee ñaari fan na ngeen fay ñaari fan ak lan li tukabbirullaha ak ngeen màggal yàlla ala ma haddakum ci li mu leen jubal lislaam bi mu leen indi ngeen màggal yàlla mooy nga jox ko cëram li yàlla santaane nga di ko def li yàlla moom nga jox xam ni nga ko dégg waaye ñun fi mu ne nii waxi xéefar waxi tubaab waxi leneen lañ gën a gëm ci waxi yàlla waxi nit lañ gën a gëm waxi simple nit lañ gën a gëm ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu bokkul ci yàlla buñ màggalee yàlla nag luñ def la'allakum tashkuruna boo yéen ngeen sant loolu la ñuy sant yàlla màggal yàlla mooy sha'airam yi mooy jaamukaay yàllaam yi santaaneem yi nga di ko def ni mu ko santaanee loolu mooy màggal yàlla te loolu mooy sant yàlla bon ku te yàlla ne su ngeen santee ma dolli leen bon buñ bëggee yàlla dolli ñu ñu koy sant bon weeru koor ngi noonu yàllaa ko santaane farataal ko waaye nag def na ci xoyofal ne ku feebar wala nga tukki man ngaa dog boo ñibbee wala boo wéeree nga fay naka noonu jigéen ji bu amee ngant dafay dog lu am ngant li bu peesoo fan yam dog mu fay ko عن أبي جعفر رضي الله عنه قال خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر جمعة من شعبان فحمد الله وأثنى عليه ثم قال جلنا ci Abi Jaafar yàlla na ko yàlla gërëm mu ne yonent bi xutbu woon nañu ci hajju mujjoon ci weeru baraxlu mu sant yàlla tagg ko kañ ko bàkk ko
julli ci yonent bi ba pare wax lii ayuha naas qad azalakum shahrun fihi laylatun xayrun min alfi shahrin mu ne yéen nit ñi jub si na ci yéen dikkal na leen tiim na leen weer woo xam ne nekk na ci genn guddi goo xam ne moo gën junniy weer te mooy 83 ans mu ngi dëgg ma si yéen weer woo xam ne benn guddee ngi si boo ko jaamoo yàlla moo gën nga moo ëpp tiyaabu nga jaamu junniy weer ñu ne bëccëg bi nga koy xoor guddi gi nga koy naafila ñu ne yonent bi daf doon nettali ci bànnu Israël koo xam ne dundoon na juróom-ñetti fukki at di jihaat di xoor di def di naafila guddi bu bëccëgee muy xoor di jihaat def ci lu mat juróom-ñetti fukki at saxaaba yi xéem ko lool méedu noonu te yàlla dafa bugg xeetu Muhammad yàlla defal leen laylatul qadr na leen jox naa leen guddi goo xam ne bu ngeen ci jaamoo yàlla yéen xëppale waa jo la moom weer woowu mooy wan wa huwa shahru ramadaana te mooy weeru koor ñu ngi ci baraxlu ay fan rek insha allahu baraxlu wi jeex ñu dugg ci weeru koor mu ne faradallahu siyaamahu wa jaala liman tatawaa fii bi xislatin min xisaali lxayri wal birri ka ajri man ada faridatan min faraidillahi asa wa jal wa man ada fii faridatan min faraidillahi asa wa jal kaana ka man ada sab'ina faridatan min faraidillahi asa wa jal fi ma siwaahu min ashuhur mu ne yàlla farataana na koor ko te mooy nga jàpp ci lekk ak naan ak baneex ak jëw ak wax lu lool sa yoon nekkut ak xooral sa làmmiñ xooral say bët loolu xoor mu ñu waxee rek lépp ngay xooral waaye du nekk ñàkk a lekk ak ñàkk a naan rek ndax yonentu naa ne si biir hadis koo xam ne bay woo waxi caaxaan ak ay mbóosóor ak yeew jarul ngay bàyyi sa lekk geeg sa naan bi weer dafa ñëw pour laabal yaram wi ñàkk a lekk ñàkk a naan dafay laabal yaram may ko wér ndax yonentu mën a suumu tasihu waaye dafay laabal say jikko ba jikko yu bon yëpp nga bokk waaye dafay laabal sa bakkan sellal ko ba nga xam ne dafay jege yàlla dootu bëgg la sa yàlla ragal yàlla yaakaar yàlla wóolu yàlla mu ne koo xam ne da nga see coobarewu benn jikko ci jikko yu mbaax yi xiw yi ak baax coobarewu mooy loo xam ne faratawul nga ko coobarewu rek nga def ko ci moo xam naafila la moo xam joxe alal la moo xam joxe lekk la moo xam jàngale la moo xam tafsir alquran la dafay mel ni koo xam ne joxe na benn farata ci farata yàlla yi naafila goo ci def rek dafay mel ni farata nga def su dee dangaa saraxe mel na ni asaka nga joxe farata asaka moo tax ku ci omra ji ku ci dema haji omra dafay mel ni dangaa haj makka farata nga def naafila lu nekk rek jaamu yàlla goo am farata rek am na naafila soo si naafila goo si def farata la ko yàlla di ko la koy fay dara ngay farata la koy fay moo tax weeru koor ñu bugg si nit ki di si def naafila yi naafila du julli rek soo si jullee naafila farata soo si joxee alal farata dañuy mel ni dañ laa joxe asaka tiyaabay ku joxe asaka yi def ku ci omra tiyaabay ku xaj màkk lañ lay bind waaye nag gis nga ko yàlla natt nañu ak fexey saytaane ba omra gi yan kenn du ko mën a def ci weeru koor yal na yàlla teg jàngoro ji nga xam ne xam nattu la boo xam ne gàllankoor na ñëpp waaye julli ñi si raw mu ne ku si joxe benn farata nag yàlla da lay fay tiyaaboy juróom-ñaar fukki farata dafay mel ni juróom-ñaar fukki farata nga def soo si julee suba juróom-ñaar fukki julli lañ lay pointé nga julli tisbaar ñu pointé la juróom-ñaar fukki julli nga julli takkusaan ñu pointé la juróom-ñaar fukki julli nga tëf ko dimis def ko gee nga génnee ci asaka moo tax Arabie Saoudite boo fa demoon weeru koor la ñuy génnee asaka boo ci génnee asaka léegi dafay mel ni juróom-ñaar fukki yoonu la nga doon génne asaka ci beneen weer bu dul weeru koor moom la nga doon def farata yi nga doon def ñu war see góorgóorlu bu baax muy julli muy soo amee alaka bàyyi ba weeru koor nga génnee ko asaka da nga ciy bénéficié wu su fekkee ne da nga doon baax say wàjjur boo ko defee ci weeru koor juróom-ñaar fukki tiyaabo lañ la ciy jox bon ñu daan baaxee suñu wàjjur nañ ko dolli ci weeru koor ndax baax waajur farata
ni nga xamee ne bokkaaru yàlla bàkkaar bu mag la mooy wàjju bàkkaar bu mag la naka noonu soo si wéeteele yàlla sellal ci yàlla yàlla di la koy duggee juróom-ñaar fukki yoon bon xiw la woo xam ne li ci nekk du jeex mu ne wa huwa shahru sabri wa inna sabra sawaabuhul janna mu ne weeru koor weeru muñ la te muñ fayam li ko yàllay fayam mooy aljanna muñ nga bàyyi sa lekk ak sa naan fajar ba jant sox liggéey lépp loolu nattu la nattu moom nga muñ ko te yàlla tax loolu ci façon nga muñ la kem sa yéene ak sa sellaay noonu lañu koy multiplier ama muñ moom amul kem inama yu fa sabiru nit ñi am sax li ñu am mu ngi leen di jeex waaye nag am na ñi nga xam ne amuñ bon ñi am nañ dimbale ñi amul waaye buñ ko def dimbal loo xam ne nag da nga koy dimbalee pour hul ngërmaane te defoo ko fexe ba nit ki nga dimbale ko weeru koor na ñëw ndogo yaa ngi fi lekk yaa ngi fi naan yaa ngi fi lépp fi waaye sax nit feebar sax nga dimbale ko ci feebar bi ci weeru koor ci la gën a ëppee tiyaam bon nañu dimbalante ku tane ku nekk ka nga tane rek nga dimbale ko bul xeeb dara koo tane na nga ko dimbale te Sénégal daanaka ñëpp dañoo ñàkk ñëpp ay faqir la boo joxe ndimbal koo jot rek mën nga koo jox dimbalante buñ ko xeeb ci benn bon weeru dimbalante la buñ daan dimbalante dañ ko war a yokk ci weeru koor ndax yéen nañ ku tabe woon la waaye bu weeru ko ñëwaat dafay gën a tabe moo doon raw ngelaw ci ni muy joxe moo rawoon ab taw bon nag te moom lañ war a roy mu ne wa shahrun yasidullahu fi risqil mu'mini fiihi mu ne weer la woo xam ne yàlla daf ci yokk wërsëgu julli bi loolu julli bi daf ko war a gëm moom waruñu tiit waruñu ragal yàlla moo wax ne daf ci yokk yonent moo ko wax te yàllaa ko wax te seetlu leen weeru koor bu ñëwee li ñuy dépensé li mu bëri du jeex kenn du amee benn bopp te lépp lañ koy yokk bon yàlla moom li mu wax mu ngi ci bon nag ñun tam bu ñu nekkee ci li yàlla nekk rek li mu wax rek li mu nekk ci li yàlla wax yàlla moom mu ngi tam mu ngi ci ndax jullit la wax da ngay gëm yàlla gëm ne yàlla li mu wax dina ko def nga hóolu ko hóoli moo xam ne sa dund bi moo la mën a dundal moo lay dundal moo lay rey moo lay dekkal kenn du la rey kenn du la dekkal te du sobu li yàlla ne dana la dal kenn mënta tee mu dal li yàlla ne dana dal kenn mënta tee mu dal yonent waxoon na ko téere yi fenn nañ yëkkati nañ xalimba yàlla bind na li muy bind ba pare bon nag waruñu de ragal lenn ba tax ñuy bàyyi mu jaamu yàlla ngir ragal loola su boobaa loola moom lañ ragal te yàlla ne na bu leen ragal kenn ragal leen jullit mooy koo xam ne du ragal kenn ko dul yàlla bu man yu'min billaahi yahdi qalbahu ku gëm yàlla rek xolam dafay dal du fët-fëti du tiit ndax da ngay xam ne li yàlla dogal ci yow kenn mënu la koo fonkal li yàlla da tegul ci yow kenn mënu la koo teg bon jullit bi boo gëmee yàlla na la wóor ne lépp loo soxla ci weeru koor da nga ko am bon nag vérifier sa xol bi vérifier sa ngëm bi contrôler ko su amee lenn lu ci ñagg-ñagg wala loo ci ragal nga defar ko mu ne wa man fatara saa'iman kaana lahu bi zaalika itqu raqabatin wa maxfiratin li zunubihi fi ma mada nee na koo xam ne danga see dogal ko xoor danga am tiyaaboo ku toll ni ku goreel jaam te yàlla dina la jéggal sa bakkaar yi weesu woon yëpp nit ki xoor nga jox ko benn tàndaram wala nga jox ko benn kaasu café yàlla tere nag nga jox ko ba mu naan ba pare nga joxal ko ndogu yàlla lim lay fayee tiyaabooy ku goreel jaam te ku goreel jaam cër ya nam toll yàlla dafa ko goreel say cër ci safara looloo tax goreel jaam ku goreel jaam rek cër ya nam toll yàlla dina la ko goreel ci safara kon goreel jaam ku ko def rek goreel nga ci safara te yàlla dina la bàyyil say bakkaar yi weesu woon yëpp bon ku bugg yàlla di la baal say bakkaar del dogal nit moo taxoon ñuy def ndogo yi ko yëpp gannaaw si nag ñu ngi si couvre-feu beeg bii nga xam ne musib mbasam yàlla la nattum yàlla bu ñuy teg ak ñi nga xam ne ñoom lañ dénk nguur
jàkka yi mënuñ see dem waaye nag ku nekk bu tàkkusaan jotee boo xamee looy dogle sa kër nga xam ne sama mbokk mii de néew na doole nga defar ndogu defar ndogu yëpp yët ko waaw loolu nekk si jàkka yi ña fa nekk di noddu su dee ñett lañ su dee ñaar lañ nga yët leen luñ ndogoo tamit loolu tamit si la bokk. hadis ba des na beneen yoon dinañ ñëw mottali ko waaye continuer di wax ci hadis ba wa man xafafa fiihi mamlukuhu xafafa laahu anhu hisaaboo koo xam ne dañ see xoyofal sab jaam wala sa mbindaan wala sa employé ngay liggéey employé bi ñëw nga ne ko léegi yow léegi da nga doon wàcc da nga doon wàcc midi gontu 3 heures ba 5 heures léegi continuer bu une heure nga wàcc li ci des mbaal naa la xoyofal naa la ndax koor bi su dee mbindaan bi nga ne ko léegi boo liggéeyee bu midi jotee nga wàcc midi su dee jàngalekat bi nga ne ko léegi su cours na continuer boo jàngale bi une heure nga wàcc midi képp koo xam ne daal yaa ngi ko fi yore di ko xoyofal yàlla dana xoyofal xisaab lii ñu def tamit ne couvre-feu bi tamit fekkee ne lii di xoyofal nañ ko nit ñi yóbbu ko ba 9 heures nga xam ne dana may def nañ xam ne du lii mooy yàlla bu si bokkut dara mënuñu mu su neexoon yàlla mu koy faagaagu nit ñi ñëpp te kenn mënu si dara waaye buñ tëjee nit ñi ba tëj bi ëpp nag te nit ñi amuñu lekk dinañ fipp te buñ fippoo génn dafay gën a bon nañ leen xoyofalal buñ leen xoyofalee yàlla dana si dëgg xoyofal leen seen xisaab te li ñuy ragal du dal kenn ndax yàlla mooy borom bi mu ne weer la woo xam ne njëxle benn bi yërmande la fukki fan yu njëkk yëpp yàlla day wàcce yërmandeem ci nit ñi moo tax xam naa yaakaar ne bu julli ñi dëggoo ñaan premier weer bi mbas mii bu génnul tamit dana wàññeeku bu baax digg bi njëggal la fukki yu njëkk yi njëg yërmande yàlla la yàlla ñu ko yàlla defal ñu fekke ko ñi si digg bi njëggal la boo ñëwee yàlla dalay faral sa bagaar yëpp mujj gi nag nangu la ak goreel ci safara lépp loo ñaan su fukki yu mujj ñëwee danga koy nangu goreel ci safara moo tax bésab korite yow mul jawaïs lañ ko tuddee mooy bésu jël prix ci la yàlla jox prix ñi nga xam ne dañoo xoor bon nañ góorgóorlu ci weer bi fexe màng ko fexe koo xoor buñ si amul benn ngant buñ lu ngant buñ si tappale ndax loolu buñ si am yàlla bu ñëpp bañoon a xoor du ko wàññi dara bu ñëpp xooroon du ko yokk dara wax na ko saa dund su ñëpp nekkoon ci xolob ki gën a baax te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du ma yokk dara waaye su ñëpp nekkoon ci xolob ki gën a kàccoor te mooy Iblis du ma wàññi dara mu ne nag wala xina lakum fii an arbati xisaalin du ngeen doylu mukk ci weeru koor yi si ñeenti jikko yoo xam ne weeru koor moom mënu leen ko ñàkk doylu mel ñu ne ko ñan la mu ne xislatayni tardawna allaha bihima wa xislatayni laa xinan anhuma ñaari jikko yoo xam ne da ngeen ci gërëm loo yàlla ak ñaari jikko yoo xam ne mënu leen soo ñàkk mënu leen ko ñàkk mënu leen soo doylu ñu ne ko yan jikko mooy yi gërëm loo yàlla mu ne fa amal la taani turdawna allaha bihima wa shahadatu an la ilaha illallah wa anna sayyidina muhammad rasulullah ñaari jikko yi nga xam ne da ngeen si gërëm loo yàlla mooy ngeen seede ngeen saxal seede ne yàlla rek mooy yàlla waxuñ ngeen wax ko rek si seen génn ñi na ko lam ñuy wax xol yi fas ko jëf yi cër yi jëfe ko waaye nga ne ashhadu an la ilaha illallah pare am keneen koy ragal wala leneen roy ragal ku dul yàlla wala keneen koy yaakaar ku dul yàlla wala keneen koy dimbandikoo ku dul yàlla su boobaa su shahada bi da nga ko wax rek waaye dëgg nga wax ko ba pare yàlla ne lay damay yokk wërsëg julli fii ngay hésité di ñaari xel di ragal ndax lii su ma ko defee danaa nii booba sa shahada loolu nga seede na Muhammad yonent yàlla lépp lu mu indi lu mu wax loola yàllaa ko wax te lu mu wax dëgg la te loolu kat ñu ngi koy seede ba léegi ba ci feebar bii sax am na ñu bëri ñu ngi indi hadis yoo xam ne yonent waxoon na ko boobaak léegi junni at ak ñeent téeméer distance bi ñuy wax nii ñu ne Sidna Omar am na benn waaye bu feebaroon ñëw te feebar wàll loon bu ñëwee mu ne ko daandee ma lu toll ñëpp xeej daandee ma lu toll ñëpp xeej bul agsi toogal fële si doon xeej
te xeej bi ñu ko seetee 1 mètre lay doon te moom médecin yi moom la ñu wax loolu yónnent waxoon nañ ko bu yàgg su fekkoon ne dañoo nangoon lislaam def lu yónnent yu wax bon coono bi ñu nekkee ci àddina bi tey duñu ko nekk rawatina nag jullit ñi fexe nañ leen ba sori leen lislaam fexe nañ ba ragal loo leen leneen loolu yàlla moo tax suñ daanaka ñun ay campagne lañ rek wala li yónnent waxoon da ngeen dem ba mu nekk comme mboobitu walangaan ñax mu wow mu walangaan ñeen fuug ko suul ko duur ko fële noonu ngeen di ñàkkee solo ñu ne ko lu tax mu ne ndax xëwnu moo leen di dal xëwnu mooy lan mooy xubbul xayaat wa xawful mawt bëgg dund ragal dee su ko nit ki defee rek lu ko nit defloo rek dana ko boo defloo ci mbon te loolu foofu lañu saytaane bëgg a yóbbu ak ñi nga xam ne ñoo ko nekk wa amal lataani laa xinan anhuma ñaar yi nga xam ne moom mënu leen cee ñàkk doylu mooy fa tasaluna allaha fi hawaijukum wal janna wa tasaluna al aafiya wa ta'usuna bihi min an naar ñaar yi nga xam ne moom mënu leen koo ñàkk doy mooy seen xaajo yi faju ak ngeen dugg aljanna mooy benn bu njëkk bi lu baax seen xaajo bu ngeen xam rek ñaan leen ko ci weeru koor ndax weeru nangu xaajo aljanna ji ngeen bugg dee leen ko ñaan seen xaajo àddina yi su ngeen ko ñaanee ci weeru koor yàlla dina ko faj aljanna bu ngeen ko ñaanee te sellal li ngeen def yàlla dina may aljanna da waxoon na ne muñ weeru muñ la te muñ aljanna ay payam ñaar yi ak beneen boobu mooy benn partie bi beneen ñaareel bi nga xam ne mun leen ko yokkal mooy jàmm aafiya am wér gu yaram am dal am sécurité sa xel mi dal fi mu ne nii xam nekkuñ ci aafiya ndax fu nekk ku ne yaa ngi fër-fëri bu nit tisoolee sax nga daw dégg naa fii ñu ne benn waaye dafa ñëw ci oto ñu toog rek mu saqat rek sufóor ba daw ña fa nekk daw mu taal oto ba dem ak moom xam nga loolu mooy yóbbu nañ ñi ci étape boo xam ne dañ leen di tibloo ba yow sax sa nit ki sax bu tisooloon te nit bu tisooliwul musiba xam nit tisooli dafa baax ci nit saqat dafa baax ci nit waaye dugul ne saqat yëpp ku saqat rek da ngaa amee corona te loolu yëpp dañ ko def ci nit ñi ba nit ñi fi ne nii dañoo tépp ci ko bon nañuy ñaan jàmm xaafiya dal wér gu yaram xel mu dal stabilité ak ngeen di muslu ci safara dafay ñëw de te xam ne yoo xam ne ku ko def boo dee safara nga jëm képp koo xam ne dangay lor jullit baa nga rey jullit boo dee safara ngay jëm koo xam ne dangaa lekk xalal nit sàcc ko toppale ko ak koo mënti doon boo dee safara nga jëm ñi nga xam ne nag ndimbal yi ñu ngi koy séddale danañ sooxal wax leen ne ku ci lekk benn kilo ceeb boo xam ne xëydoo ko lekk yaa ngi lekk safara ci sa biir bi boo dee da nga dem safara te bu àllaaxira yàlla dana teg nga layoo population bi yëpp te population bi seen xàq yëpp boo leen ko mën a ree jox te jaamoo yàlla boo jaamoon yàlla sax du ko daj waxuma la ne ba nga xam ne amoo jaamu yàlla wan nañ mooy ci bu baax nañ xam ne àddina bii saxu fi yàlla da koo defoon dat fu muy tàmbalee fu muy jeexee nekkuñ fi di lekk ak naan ni ay bàyyi ma rek yàlla dañu fay indi pour ñu jaamu ko maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduun wa maa uriidu minkum min rizqin wa maa uriidu an yut'imuun bugguma ci yéen wërsëg bugguma ngeen jox ma lekk dafa mel ne ñun yàlla wërsëg la ñu laaj wala lekk ñu ciy kër yi wërsëg jaral nañu ñu sàcc jaral nañu ñu rey nit jaral nañu ñu détourné ñu jaay suñu askan jaral nañu lu nekk bon nag nañ xam ne weeru tuuba bi weeru sellalaat suñu bopp ñu ñëw weeru sàkku suñuy xaajo sàkku aljanna weeru fexe am jàmm ji nag bu ñu naan ko fokk nag danaa si delluwaat arrêté bi ñu may ñuy sol ay masque di dem ci bureau yeeg yëpp nañ ko may julli ñi ñuy sol masque di dem ci jàkka yi ci weeru koor yi ndax ñu mën a xam yërmande yàlla ji ndax yàlla yërëm ñu teggi ñu masque bon jaamu yàlla yi xittewu leen seen weer yi ngeen màng li ci nekk ci ay xiw ak barke yàlla ñu yàlla dëppale ñu nag yéen ñëpp ñu mën a xool bëccëg yi dinaa fi guddi yi yàlla ñu yàlla nangul ñu nag yéen ak mboolem jullit ñi yàlla ñu yàlla barkeelal ñu nag yéen ci suñuy xalal suñuy soxna suñuy doom yàlla ñu yàlla solal sutura balaanam suturaan mu rafet mi nga xam ne ku ko suutal sa ay nëbbu àdduna ak àllaaxira yàlla ñu yàlla nandalal ñu sa nandalu jotee ci barke asamaan saxalal ñu su saxal jotee ci barke suuf barkeelal ñu mbay barkeelal ñu suñuy gàtt suñuy jur barkeelal ñu suñuy géej
barkeel nañu suñuy doom barkeel nañu suñuy jabar barkeel nañu suñu réew ci barke weeru koor yi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci ñoñam ak sahabaam yëpp ibadallah aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ba beneen yoon الشمس أجمل في بلادي من سواها والظلام